يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بين تنازل أحمد. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di balu ñëpp àq di bal ñëpp di ñaanal Cheikh Sidiyal Muxtaar yàlla na suñ boroom gën a guddal aw fanam ba li mu yéene liggéey ci toolu Xaadimu Rasuul mu defee ko ni mu ko bëggee ci ñu ànd ko ak moom ak mboolem njabootu lislaam gépp ndax sëriñ bi ku ne xam na ni bëgg-bëggam akub liggéeyam ci bi mu wuutoo magam ju tedd ji nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mi fi njëkk a wuutu ay waajuram bëgg-bëggam rekk mooy bëgg-bëgg bi nga xam ni Cheikh Moustapha al Karim moom la bëggoon moom la taxee woon ci liggéeyal sëriñ Touba kon sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal yal na yàlla guddal aw fanam wéral ay ciréem waaye àggale ab liggéeyam ñi ngi sant bu baax itam ci bi nu yàlla baaxee pàkk boo xam ni pàkkub lislaam la di pàkkub Sayxul Xadim ca ñu nekk fu sori waaye Sëriñ Tuubaa loxoom àgg fépp ba fu ne mu am fa barab yàlla dimbalenu ba mu am barabu lislaam boo xam ni waxtu wu bisu it ñëwee walla bisu xew njaboot gi man fee daje ci liggéeyal yàlla ca waxtu wu ne li ciy jiitu mooy jàng alquranul karim ak jàng xasaayid ak tudd yàlla loolu ak sant yàlla la waaye nag ñu dellu santaat sunu borom bi nu yàlla baaxee ba nga xam ni waxtu wu ñu fi dajee njabootu sëriñ Touba jiite ñu kon mu mel ni tey barab bi nañ ko bàyyi xel ca xam ni man de sama yëg-yëg ak sama gëm-gëm mooy teew fii tey ak teew ca jumaay Touba ja ñoo yam ndax lépp sëriñ Touba ko moom kon bi nu yàlla baaxee bët sëtu sëriñ Touba jiite ñu ca yàgg ñoo jiite ci yàlla na ñu yàgg jiite muy Cheikh Sidiyal Muxtaar moom sëriñ Abdullahi Mbakke ñu gën koo xam ci borom dër bi waaye Cheikh Sidi danaa koy wax waaye buñ ko tuddee rekk tudd sëriñ Touba jëratul ñuy tudd kenn ndax ñépp a ngi ci biir sëriñ Touba waaye nag maamam Cheikh Sidiyal Muxtaar sëriñ Gaawaan askanu Mbàkke moom la ci sëriñ Touba njëkk a defar te jaayante gu mu jaayante way juróom wa jaayante woon ak sëriñ Touba soxna Anta Njaay Mbàkke moo waral sëriñ Touba gërëm ko ba defal ko li mu ko defal loolu it moo waral loolu di feeñ ci ak njabootam ba waxtu sëriñ Sidi teewee ci sunu kanam rek du nu won ni sëtub sëriñ Touba la waaye daf nuy won ni taalibeb sëriñ Touba la moom lay dund moom lay dund ak nun moom lay dund ak ñi di kilifaam kon sëriñ Sidi yàlla na yàlla guddal saw fan ñu ngi sant bu baax nag bu ñu tuddee njabootug maam Maharam rek bàyyi wuñ kenn waaye nañ xam ni njabootug sëriñ Afia Mbàkke
njabootuk Cheikh Abdoul Ahad njabootuk sëriñ Fallu njabootuk sëriñ Mor Penda mën na maa tudd tur yi waaye dafay yàggal njabootuk sëriñ Masamba Mbàkke ñépp a ngi ci jataay bi waaye itam faaw ñu nuyoole leen ak jëmm joo xam ni bu ñu teewee tey ci barab bi mu mel ni bis bii la njëkk a tax teew ci barab bi te ñu bari xamuñu ko faaw ñu nuyoole leen ak moom ndax lépp ci waxtaan wi la war a bokk muy sëriñ Fallu Mbàkke moom sëriñ Jili Mbàkke moom sëriñ Fallu mi nga xam ne yàgg nañoo jiite fii ci jataay bi doomam di ab taawam sun borom dogal na mu fanaan fi biig ànd ak noonu jullikaay bi kon moom itam na ngeen koy xàmme bu nappee dana yéeg ci kaw ndax kóllëre gannaaw lay féete ci sëriñ Fallu sëriñ Jili am na fu mu féete woon kon bu doomam ñëwee di gan ci mbooloo mi warees na ko nuyoole ak mbooloo mi kon ñu ngi nuyu ñëpp mu mel ni waxtaan wi tey du gudd waaye ay tomb rek lay doon yu néew bi ci jiitu rek mooy soññi sunu bopp waaye soññee ci ak taalibe bi ndax xutba bi li ci sëriñ bi war a wax lépp wax na ko ci arab waaye nun amuñu lu dul taalibe bi kon nañu fonkaat sëriñ bi fonkaat njabootu sëriñ bi fonkaat liggéeyu sëriñ bi suñu soññee nag liggéeyu sëriñ bi ci jiitu mooy barab bii nga xam ne barabu sëriñ Tuubaa la ca tey bu ñu doon wut ab saal mën naa am du nu yomb ndax barab yi ko amul barab yi ci ëpp ñi ngi soxla ca duñu am fuñ daje waaye noonu yàlla dimbale nañu ba am nañ barabu sëriñ Tuubaa boo xam ne waxtu wu ñu soxlaa mbooloo mi nga daje fi kon nag liy tax kër gi du génnewaat ci suñuy loxo dellu ci loxoy tubaab yi ndax bari na kat ay kër yoo xam ni ay sénégalais ko moomoon di njabootug lislaam jëndoon ko ci seeni alal waaye mën a di fekk na leen fa ba kër ya delluwaat ci loxoy tubaab yi kon nag nañu ñaan yàlla ba sunu kër gii bañ a bokk ci kër yooyu li koy waral nag du dara ci sama bopp laa koy tàmbulee li koor gi di metti metti ak li muy tàng tàng ak li jafe-jafe yi bari maa ngi fii waaye sama kër moom añ ba maa ngi wut tey ca maa ko fa yónnee ni ma def ba fas yéene dara du manqué ci sama kër nañu ko def ba bor bii ñu lebal sëñ Tuubaa ca lépp la wunu ko nun noo ko lebal suñu bopp ñu fay ko muy génn ci suñuy wërsëg defal ko sëriñ Tuubaa ci kër gi nun ñépp nañ xam ni kër gi ki ñu ko santoon waxul woon kërug sëriñ Tuubaa waaye dafa waxoon ne kërug lislaam kon kër gi jullit yépp ñoo ko bokk jullit yépp ñoo ko moom feeñ na ndax sëriñ Aliou tànn ni mi yore daara ji di jàngale di imam fii mën naa ne ñi muy jàngal fii par dimanche boobu mooy tuut ñi ci ëpp bokkuñu ci yoonu murid kon loolu moo ngi xamal ne kër gi kërug lislaam la kon ñi ngi soññiwaat itam ñi nga xam ni dañoo jege ci gox bi ci seeni doom nekk fi ñu di leen andi ci kër gi ñuy jàng fi ñu fexe ba yar xale yi ndax nun de ñi ci ëpp magal nañ te waxoon naa ko daaw damaa waxoon ni suñu ko yëgee ak buñ ko yëgul nañ xam ne ay mag lañu nit bu fekkee bu masaa toog ci ab jotaay dañ koy fetta su ni ko demal nga foy yi mu dem ba mu yàgg bu toogee ci jataay bi kenn du ko wax dara ndax rusis na ko wax ndax mu kàllaf la waaye mu dem ba mu yàgg jataay ba buñ ko wootee bala ñoo wax dara dañ ko woo ba mu ñëw teew bu ko yëgee ak bu ko yëgul mag la kon nag nañu waajal gone yi nga xam ni ëllëg ñoo nu war a wutu ñu fexe ba barab bi ñu miin ko waaye ñu fexe ba barab bi ñu xam ko waaye ñu fexe ba itam ni ñu mën a joxe ci suñuy wërsëg ñu tàmmal leen ko jar na sa doom yow ngay yëkkati ci sa poos jox ko ni ko demal joxe ci kër Sëñ Tuubaa ga ba moom mu miin joxe waaye miin joxe ci kër Sëñ Tuubaa gi ba xam ne bu ëllëgee yow miy waajuram boo fi nekkatul wala joxatoo ko su amee moom war na joxe ci kër Sëñ Tuubaa gi kon ñu ngi soññi suñu bopp waaye ñu ngi ciy soññi ñépp li ci des itam muy mel ni fii ci
Italie de nun yàlla defal na nu ndimbal ndax ñoo ngi woon ci fukki këri Serigne Touba waaye ren Serigne Mamour bi mu fi ñëwee ubbiwaat na kër Serigne Touba ca Napoli Caserta am na gën kër Serigne Touba guñ ko wax ci ginnaaw Torino muy fukki këri Serigne Touba yoo xam ne njabootuk lislaam njabootuk Serigne Touba gi rek ñoo ko jënd ci seeni alal di ko jariñoo waaye nu xam ne lii liggéeyal lislaam la waaye bu ñuy dellu Sénégal ëllëg duñ ko yóbbale te ñi ci jiital seeni alal ñi ci ëpp tey bëggu ñoo fanaan ci réew mi waaye yàlla jaral na leen Serigne Touba jaral na leen kon loolu itam ñu ngi ciy sant ñëpp kon ñu ngi sant taalibe yi ci li ci suñu gannaaw waaye di am yaakaar ci ñoom ci li ci suñu kanam waaye nu bàyyi xelit ci ni fukki kër yooyu day at yi yépp ñu ngi déggoo mbooloo ma fa ne di séentu weer buñ ko séenee ñu ko ci séen rek daañu fexe ba ñépp yëg ko ci weer yépp nag ba ci kër gii nun ñi fi ne si ba ci xëytali dañoo fanaan ci biti ba bët set ngir di xool weer wi di ko toppatoo ngir luñ ci am rek leeral ko bokki taalibe yi kon loolu ñi ngi koy def kon mel na ni comité sénégalais bi fi ne tënku ci Serigne Touba ca tënku ci ndigal ñi ngi bàyyi xel li nga xam ne moom la leen lislaam digal suñ ci amee lu wér dañ ko yëgal ñëpp xamal leen ni weer wi feeñ na waaye fii ci Italie day barki démb xool nañ weer wi waaye gisuñu ko fi fenn téléphoné nañ kër Serigne Touba yooyu yëpp ñu wax nu ni gisuñu ko ci fenn bu dara desul lu du sukkandiku nag am nga sañ-sañu sukkandiku ci seen réew ndax Sénégal moo fi gën a jege Arabie Saoudite buñ demee bay sukkandiku ci Sénégal nag ci Serigne Touba la ñuy sukkandiku noonu duñ sukkandiku ci kenn ku du Serigne Touba loolu nañu na leer nit ñëpp te duñ ci daw duñ ci ragal Serigne Touba lañ yaakaar ci bi ñuy dund buñ faatooy Serigne Touba lañ bëgg ñu jébbal na ko koñ soxlawuñ ci diggante bi ku du Serigne Touba Serigne Mamor mi ñu àndaloon ci tukki bi mu umee ci réew mi Rome alxemes ji nëbbuwul dafa wax ni tey alxemes man wóoruma ndax xool nañ weer wi ca gisuñu ko bu ñuy sukkandiku nag nuñ sukkandikuñ ci naar ci Sëñ Tuubaa la ñuy sukkandiku bu Tuubaa wooree nu woor loolu la ñu wax barki démb ci sëtu Sëriñ Tuubaa la kon nun foofu la ñuy sukkandiku yëg nañ ne nag wuute gi bari na xamuñu nag lan la ndax fii rek buñ fi toogee ñetti waxtu yu dog am na ci ñëpp di taalibe Sëriñ Tuubaa ñii dañuy dog ñii toog fukki minute door a toogaat dog ñee toogaat fukki minute ak juróom ñu door a dog ca xanaa heure dog war sa nekk ñaar heure xadd bi ak heure jàpp julli bi àndatul kon sëriñ bokk yi bu ñu nax suñu bopp nañ jëlloo si suñuy xel sëriñ bi ma nga fa woon fa mu nekkoon lislaam a nga fa mu nekkoon nun noo bàyyi fañ nekk noo nekkut fañ nekkoon nañ bàyyi xel Sëriñ Tuubaa cay déglu Sëriñ Tuubaa cay déglu njabootu Sëriñ Tuubaa nit ki bu fekkee ab taalibe gi muy wax dëggu na ci moom war naa déglu ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa wala nga déglu kii sa bunt ci Sëriñ Tuubaa gis naa fi ñoo xam ne wari nañ te kii seenub sëriñ wariwut kooku jarutul nga di ko yaakaar ndax déglootoon ndigalam nit ki bu fekkee ni doyatu la li ko doy doyatu la waaye bul tardeel sa bopp ba ko fi kelem toppi ki la doy moom mu ànd ak Sëriñ Tuubaa mi koy teral ba yowmal xiyaam fii njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi ñëw kenn mën leen a teddal yàlla teral na leen démb tey door a ñëw giñ naa ci Sëriñ Tuubaa ni bu ñu toogoon Sénégal it lañ war a am di leen fa fekk waaw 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 buñ toogoon Sénégal it lañ war a am di leen fa fekk man sama baay dund na ba faatu musta teg tànkam ci avion ca lam amoon mënuma ko am barki démb dama wax ni sëñ Mat Jee mi nga xam ni man moo jur sama way jur xam naa juróom benn pénc yu mu sanc ñu toj via Mor Gadji ñu wax ko Sëriñ Saaliw jotanteeg moom téléphone daf ni nañ ko diis yàlla ba mu ko diisee suñu borom faju na kër yi nee na gàññi këri Sëriñ Tuubaa yi dem na ci fukk ak ñaar barab yi yaatu na kon yow mi fi nekk
teewal fi tey sëriñ Touba ñaanal nu ci barkeb sëriñ Touba ci barkeb sa waajur wu tedd wa sëriñ Abdoulaye jafe-jafe yi jeex liñ jëm lépp di jàmm ndax jàmm ji su amee itam ñépp a koy jariñoo kon waxuma Sénégal waaye ñaanal nu ba monde bi yépp am jàmm waaye ñaanal nu itam ba nawet bii ñu jëm ñépp am nañ ci yaakaar te taw na ca Sénégal fépp tooy waaye nawet bi àgg ci jàmm kon li ma bëgg a wax xajut ci jataay bi waaye maa ngi soññ sama bopp di soññ ñëpp waaye maa ngi soññee nag ci bis bi nga xam ni bisub sëriñ Tuubaa la waaye di bisub sun sëriñ ba muy Cheikh Saliou Mbacké muy 15 août ca fii ci Rimini bi mu fi bàyyi ko ñibbi àjjana ñoo njëkk a xalaat ni bis boobu de bisu feet la boo xam ne ñu bari duñ ko liggéey kon nañ koy daje fii ci kër sëriñ Tuubaa gi di fi jàng alxuraan ak xasaayit di fàttaliku sëriñ Saliou ñu am ci ndigalul Alaaji Baara ndax bañ ko téléphoné wax ko daf ni bu jëmpul woon dana fi yónnee ay ndaw waaye suñu borom baaxe nu ba mu yónneel nañu fi ndaw ndax sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Soy bu teewee ko ànd kook noonu keroog ak léegi itam at mu ne bu munta ñëw bis bi fajar lay téléphoné xam le ni bis bi mi ngi koy dund te mi ngi koy ànd ak noonu yàlla dogal itam daaw sëriñ Cheikh Aliou yu ànd kook noonu teewee ko kon ñoom ñi ngi leen di ñaan yàlla guddal seen fan sëriñ Cheikh Sall Aliou itam liggéey boobu mu ne muy maa u raxmati ca mu taxaw ci taxawaay bu rafet kenn ku ne xam ndoxum Touba li muy jariñ ak ndox ma na mu ko segge ba mu neex na mu wàññee wéradi ya ak kenn ku ne nga xam sa facture courant la nga cay fay ca boo ko doon fay ci ndox mu metti ca fayoo ko ci kon yàlla na yàlla guddal aw fanam moom mi nu féete ci côté boobu suñ borom dogal na itam ren bi ma demee bis boobu nga xam ne mooy bis bi ñuy fàttaliku sëriñ Saliou wax naa ko sëriñ Moustapha Saliou waaye àgg na ko fu sori ci jàpp ci ñaanal nu ci ca dénkaat nu sëriñ Abdul Ahad mi koy teewee ndax nee na moom mooma ci bokk yam kon nañ xam ni mbir soo ko dee def mu mel ni da nga doon làmbatu ngir bëgg lu baax waaye mu mel ni dem nga ba daj ndax ña fi nekkal kooku ànd nañ ceeg yow kon loolu doy na sëkk ak sant yàlla sëriñ bi ñu ngi sant ñëpp sëriñ Soy bu wañaan ku ne xam na la ci biir sa kër sëriñ Soy bu Mbàkke sa pastéef sa taxawaay nga bokk ci jëwriñ yi yàgg sëñ Sidi mi yaakaar naa ngeen séq lu bari yàgg lool nga fekk si julli ji ñu ngi lay nuyu di la siyaare bàyyiwuñ kenn jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf sëriñ bi kon mbokki taalibe yi nañ ko daan defee rek dañuy may sëriñ bi mu toog ci toogukaay bi waaw ñu ni na ñëpp tàllal sëriñ bi ñaan na ñëpp tàllal sëriñ bi ñaan bu ñaanee ba noppi toog ci toogukaay bi ñu def nañ ko daan def rek ziyaare ko ndànk-ndànk rek kon bismillah amin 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 ya rabbal alamin amin amin ya rabbal alamin kon ñu may sang si ñu dellu ca kaw ñu utal yoon sang si ñu dellu ca kaw.